J'ai investi énormément d'argent dans cette entreprise et ça ne marche pas comme je veux. Je comptais sur vous. Chers collègues, fusion bi ñuy def ak suñu concurrent yi mënul ñàkk. Mais malheureusement, 2 d'entre vous vont disparaître. fan laa jëm suñu ma dàqee ndax ñii ma war a may ñetteel kon li sama bakkan laa ci teg. Je suis le meilleur commercial. Le number one, c'est moi. On verra bien. fan la affaire bi toll waxaguma dara. Votre attention s'il vous plaît. dañu am gardien bu bees. Lourd la tudd. yow daa mel ni tool bi côté Sondiane doo ca bay mooy maanaam dangaa gaaw a sotti. gis nga solom gu bari gën cëfër gi mu nekkee ci bureau bi kenn warul ko ku dul man mi toog. Boubi, Maggie, c'est notre assistante administrative. En plus, c'est ma pote. Maggie, Boubi, un ancien camarade du collège. Enchanté Maggie. gis naa ni directeur jox na la bopp te wóor na ma ni soo waxtaanee moom sama nekk ci service bi dina yokku. sama cousine la sama rakk la mais daf ma déggal da ngay def tekk ma jox la ko nga wuy ma si njëkk de. mbaa yaa ngi bàyyi xel li ma la waxoon yàqale bi nag seeni rawaan andul. am beñe ngi nii kon. merci beaucoup. naree sax jàmm wóolu woo ma wóoluwuma la. man la gis ci maire bi. Hier j'ai rencontré un inspecteur du travail. affaire bi mbéjum kanam la nit moo koy fajal boobu. kon noonu nga ko gisee. kon baax na. gis nga sa àndandoo bi nga àndal moo tax ma gis ñëpp te gisuma la. directeur gardien bi ñuy indil saltige bi arrangé wuñu. mu ngi mel ni 10 jours la fi def xaw ma 10 ans mais soit on est marabout ou on est gardien mais pas les deux à la fois. En ce moment, la société traverse une grosse crise économique. Mais je vous rassure que les droits de celles ou ceux qui devront partir seront respectés. fu mu nekk nii c'est trop tard. Tu as 45 jours, monsieur Diouf, pas un seul jour de plus.